salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom subhanahu wa taala boo leen ñu jéggal xadiisul yawmi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'ti axadakum ash-shaytaanu fi as-salaati fa yanfaxu fi maq'adihi fa yuxayyalu ilayhi annahu axdasa wa lam yuxdis fa idaa wajada daalika fala yansarif xatta yasmaca sawtan aw yajida riixan arraawi Abdullah ibn Abbas. xadis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax mu ne nee na dana am koo xam ne ci yéen cheytaane mën na ko dikke ci biir julli daal di ëf suufam ba mu yaakaar ni njàppam dafa toj fekk tojul waaye saaye bu ko loolu dalee ba mu dagg julli gi fi léegi déggul ngelawal wala xeetu ngelawal xeeñ ko. xadis bi Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Abbas moo ko solo. dafay dellu ci wàllu fiq rek ki nga xamante ni dafay julli day bari ñu muy arrivé ñoo xam ne souvent ñiy julli nekk am mel ni dafa am luy génn ci seen suuf lu mel ni ngelawal fekk du doon dara. li ci ëpp nag seytaane moo koy def pour perturber pour di la jaabanteloo ngay dem di jàpp ka ñëw wala muy def sa xel mi jeexi jaaxa mën a wàññi sa yoolu julli. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lay jox solution li ñuy tuddee ngelawal ci julli. kii julli fii léegi am na lu koy arrivé mu jàpp ne am na luy génn ci suufam bu déggul son bu génne mu dégg ko wala mu am lu génn mu xeeñ ko rek nee na continuer julleem. loolu seytaane moo koy def mooy ñëw ba ci sa suuf mu ëf sa suuf maanaam li ñuy tuddee maanaam toogukaay bi doomu aadama bi am seytaane mën na ñëw foofu ëf ko bu ko ëffee rek dafay mel ni day am luy génne day am lu mel ni ngelaw luy génn fekk dara génnul boobaa na continuer julleem. fekkee nag dafa dégg ngelaw wala lu génn ànd ak xet rek nga xam ne loolu nag ngelawal la mu arati julli gi dem jàppaat incha allah. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.